yaa may dégg koo xamante ne bu muy bëree mbapat Stade Assane Diouf dañ ko doon topp yaa may dégg bi muy bëree Tapha Tine mbapat dañ ko doon topp ban nekk ak moom tey jii bu amee amour bu si dëggu si làmb Tyson moo tax ndax ñun dañ doon support Tyson ba ñu nekk gone suñu koñ dafa am koñ boo xam ne côté boobu ay maabu ñoo fa dëkk ay taalibe Baye Niass bu Tyson musoon am combat dañuy génn photo Baye Niass bi suñu waa koñ looloo tax ñu waa koñ bi yëpp maa ko woon doon support Tyson 99 bi ko Bombardier di daan boobu ñun daanaka ñun ñëpp kenn reerul te ñun xamuñ Tyson léegi yàlla ñëw tourné affaire bi si Balla Gaye ñu nangu ko école Balla Gaye boo fay ñëw jour yi Balla Gaye bi nga Issa Pouye di njëkk a daan maa ñëw ba école Balla Gaye damaa jaawal école écrit wàll njëkk a dem fekk fa Lac de Guiers muy entraîné di préparer combat moo Babacar Diallo ma fekk la ñuy répété ma ne non fii gisuma fi Balla Gaye ma laajte waat ñu ne ma école 16 ngay dem maa yóbbu sama bopp école 16 dem ba séance seen combat jour boobu la ko Issa Pouye daan ma ñëw dugg si nuyu ko na ko mbër ça va ñu toog waxtaan ma ne ko man de dama bëggoon dugg si affaire yi nii yaa may dégg mu ne ma demal nga gis Moussa Anne fekk maa ngi fekk doomu père Balla toog Moussa Anne ma waxtaan ak Moussa ne ma bu subaa utal ngemb nga ñëw sa ëllëg sa ma ñëw ut ngemb bi may dugg si biir di daw après mu woo ma ne ma écrit boo fi dugg daa am noo fiy duggee da nga indi sa kii nga inscrit si écrit bi ñoo xamante ne yaa ngi si biir école bi xam nga jour boobu yaa laa dugg ñu ngi topp Balla Gaye bañ nekkee xale ba naa nag bañ mandee si làmb si Balla Gaye moo tax mais nit bu dee da ngay nekk ak moom te yàlla tax boo amee si moom la naqari bu la neexee am nga droit wax ak moom mais dañu gis ne waaw mais si question bi laay wax dañoo gis ne Sa Thiès nga gën a defal nii comme Balla Gaye loolu maanaam bañ nekkee xale la ba nii xam li problème maanaam pourquoi pas ñun sa waay ñun ay nitu média lañ si média la ñuy waxee duñu wax loo xamante ne dañ ciy dégg tay na tey bu ñu waxee boo ñu xamul boo ñu déggee bu la neexee mun nga ñoo xeeb de mais boo ñu fréquenté ba xam ne ñun suñuy argument ak suñu dëgg lañ nekk boo ñu dégloo ñu wax ak yow billaay suñu wax doo ko xeeb. léegi lan moo naqari woon ci Balla Gaye. non li ma naqari woon. ci géejewaay sax nam doon doxee non maanaam géejewaay lañ gëmoon. ñi naan ay 100% ñii te loolu amu fa. ba tey nii non dañuy waxtaan rek ku ne da doon sàmbalaa jamono yooyu may wax. ku ne da doon sàmbalaa ku ne di kii ku ne di kii ku ne di xaaral kenn di xiira man géejewaay mbër yëpp laa tarbiyu la de guerre 2 3 heures du matin 1 heure du matin heure bu ne yee naa ko yóbbu ko dindi ñu ànd dem dindi. Balla Gaye dama ko tarbiyu sukkal ko raamal ko ba dégg daal yi. guy gi keneen ak keneen tey ñoom ñëpp mbër yooyu bu doon ay école lañ ma ne école bu ne jaar naa fa am lu ma fa jël. yaa may dégg Sa Thiès ñoo débuté ndoo làmb. ñooy ànd ba nii amuñ xaar ma yàlla. mais Balla Gaye ñun ay daanaka ay morom lañ. magante bi du dara mais ñun bu fekkee dañoo nekkante ñun ñu bàyyi suñu lépp ne dañuy nekk ak Balla Gaye te mënuñ nekk moom si dëgg c'est pas la peine man du ma naa féq du ma tricheur. mais dëgg gi mooy dañuy wax non moom waaw da may déglu mais li ma naqari woon wax naa ko. du leen jàppale. li ma naqari woon laa la wax. si jamono bi mu may wax mu may dégg wax naa ko ba mu dégg ko. léegi loolu neex na la gis nga ci non du question neex wala lii xam nga nit booy nekk ak moom da ngay am argument yoo ànd ak moom xam nga tamit waxoon naa leen ko samay am benn sorte boo damay def sama sorte ne leen wax dëgg yàlla géej amu fekk kenn problème mais maa ngi sama yoon. tey da ngay ànd ak nit bañ nekk en sommet yaa may dégg du question kooku da la war a jàppale par force bu fekkee yow da ngaa gëm sa bopp da ngaa gëm sa bopp nga gëm ni kii dañ ko jàppale ba yegg si fii yow boo demee loolu li nga doon sonn si moom bis boo ko sonnee sa bopp suñu borom mën na la taxaw. mais man point boobu laa taxaw point boobu loolu laa wax loo xam ne daa nekkoon sama xol ma génn ko nekk samay entraînement nekk samay ruq nekk sama. waaw léegi entraîné xaw ma kenn xam yàlla. est-ce que li la naqari woon ca boobu jamono. faju na ba nga wax ko mu déglu la est-ce que gis nga ci changement. par rapport ak la naqari woon. non du question lu naqari woon xam nga dama wax loo xamante ne dafa nekkoon sama dënn. waaw kon naqari woon na la demee. waaw ma génne ko boo génnee. laa ci pare xam nga la moo tax. mais est-ce que am na changement sa diggante. mais bi nga ko seen relation actuellement. léegi mu lay assister boo amee combat dina la xam nga wax day am njëriñ. voilà ba ma waxee lii de lii la jur. ba ma waxee lii la jur. ba nga waxee loolu ci Balla Gaye lan la jur. waa Guédiawaye mën a comprendre sa diggante ak Balla Gaye de. xam nga tey man bi ma waxee man bi ma dégagé li nga xamante ne moo nekk sama xol damaa gis ni xam nga la moo tax su ma neexoon mënoon naa sàmbalaa comme gars yu bari yu nekk ak moom. fekk mu si dama wax li nga xamante ne moo ne si man mu leer ma nit da ngay ànd ak moom ay at bu fekkee daa am la métti ba nga wax ko ba mu dégg ko bu fekkee kooku intéressé nga la wala kii di ngeen toog waxtaan wala ngeen trouver solution ngeen wax leneen ak leneen. yaa may dégg
mais xëy na kenn ku ne da ngaa jàpp sa lii kii jàpp sa lii mais xam naa ne Ndiaga maa ngi sama ruq maa ngi entraîné ak ñi ma war a bokkal di entraîné. non dara xewul non dara xewul buur. lu xew mais li xew damaa bëgg nga xool ma ko. non man wolof la xam nga Ndiaga. waaw sàppali maa la ko ñaan tegal ma ko. wax leen maa ngi leen dégg. may ma ko rek ngir yàlla boobu. kii naan paas ma ko kii naan problème mooy Ndiaga Dolé nekk na mbër moo xam ne nii soo gisee ma la ko question bii Ndiaga Dolé tarbiyu na Balla Gaye ma gis ko Ndiaga Dolé tarbiyu na Lac de Guiers ma gis ko Ndiaga Dolé jàppale na mbër yëpp ci contact ñëpp am nañ combat ñu gis Ndiaga Dolé ci seen ginnaaw léegi fi may ñëwaat ak yow fii nag loo war a mën a tontu la Ndiaga Dolé ndax sa kalaaf bii nga dugg mbëru Géejawaay ñu ngi lay rejoindre ci côté contact di la jàppale comme ni nga la daan jàppale. waaw comme ku mel ni ñaa bu ndaw. mbëru ndaw yi ñoo lay jàppale. non dañuy waxtaan. xam nga li non. xam nga tamit non dañuy waxtaan xam nga tamit instant bii nii bu dee damay préparer kalaaf. kalaaf bu toll nii. waaw dañuy waxtaan xam nga Balla Gaye mu ngi INSEP. dëgg la. keneen ak keneen Lac de Guiers mu ngi France. keneen ak keneen man ma bëgg a jël samay contact man ma bëgg a jël samay contact yi nga xamante ne maa ngi koy soxla pour man ma koy wéer si ñooñu man maa ngi si erreur instant man lu ma soxla billaahi wallaahi wa taala télé laay waxee ku dee sa bàmmeel Balla Gaye bu doon fii ma soxla ko tey billaahi wallaahi wa taala aw ma lu may rus pour dem jaaxaanam la ko mbër ni wala waa mais guy gi moo toog fii non dañuy waxtaan guy gi moo toog fii as toog ne tuuti ñun mbëru Géejawaay yépp danañu daje di contactandoo di entraînandoo di préparandoo suñuy combat wala loolu sàmbalaan la ba tey. non man loolu bàyyi ma si xel ndax gisuma ko mais man li ma gëm. te yaakaaroo mu am aussi. non mun na am mun na bañ am ndax xam nga kon lu ñu adversaire mais ñi nga xamante ne daal ñoom laay contactal yaa may dégg ku si mel ay ñoom Alioune Seye 2 ay ñoom Sa Thiès xale si kanam ay ñoom Sa Thiès si kanam tuuti dañ commencé jàppante ndax instant commencé seen bagage am na problème. non yooyu seen problème la mais problème mooy kenn ku ne non lamb daa am argument lamb daa am ay argument kenn ku la tey jii kenn ku la tey ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale pour nga toog am fa conscience tranquille fa ngay toog ndax lëkkee di may keneen ak keneen mën na la ko may contact amul tur si amul nii wala naa ku may xaar nag di ma woo si ay contact boo xamante da ngay ñëw pour ma rus la ñu tàppante mën ngaa toog xam ni doo ma gis. daal ñuy rusal def tàppante. non man yooyu dama si newul sax man làmb dama si amul négociation si côté bu ne bu ñu ñëwee summee ko ndax ngemb la ñuy def. Fadou benn star. ngemb xam nga luy ngemb maanaam si liir lañ ko doon gis ñu baal ma si wax ji. sport bi maanaam booy jaxaaw bi may wax ak moom kii question maa ngi siy ñëw sax ndax booy jaxaaw may wax ak moom. ñu yaakaar na ma koy justifié ma ko xam la moo tax. ngemb bind bi dafa sauvage. bind maanaam ngemb ni mu mel. dafa sauvage quoi dañu waxante dëgg yaa may dégg. non dañuy waxtaan rek maanaam ngemb dañuy waxtaan. ku baax caatu yoof ngemb mënoo ko rafetal caatu yoof ngemb dafa laa ne ngemb liir moo koy def dañuy waxtaan. man de sama forme ñaaw. caatu yoof bu ñuy waxtaan non da nga may dégg man maanaam ñëw ma si yow sax may ma yegal sama question ba pare mais ngemb maanaam bu rafetee si ay liir lañ koy gis yaa may dégg. moo tax ngemb dafa nekk loo xamante ne dafa xaw a suwaat munoo ngemb taxaw fii si télé bi naan damaa yaroog ay nii laa amul c'est impossible gis nga nit boo dekkee dara di gëm da ngay gëm li nga gëm wala nga baax man xam nga man non booy man amul ma naqari Fadam comprendre loo Fadam da may déglu maa la Fadam da may déglu maa la Fadam da ngay jaxase mu ngi dox ay tànku jàmm ci dama yeneen bëri non kii maanaam xam nga luy problème bi maanaam nit boo koy laaj da nga ñëw laaj ko mais bul jaxase mais dama laa ni man jàpp naa ni xam nga luy problème bi xam nga tamit man si boobu man li may wax lu ne man lay concerné man jàpp naa ni mais jàpp naa ni tey mag mbër yi nga xamante ne jàpp nga dama amul ñu problème billaahi ku ma si fekkoon fii ak ñoom doo gis problème sama diggante xam nga moo tax waaw da may déglu ma wax la da may déglu ma wax la xam nga Balla Gaye temps est passé am na benn booy bu defoon sorti yaa may dégg bi mu ñëwee di ko recadré si biir wax ji li mu wax xel da koy nangu. Balla Gaye ko non dañuy waxtaan rek Balla Gaye bi ñu koy recadré si biir wax ji li mu wax xel da koy nangu. léeg-léeg Fadam mën naa ànd ak yow si làmb. mais Fadam sama àndandoo làmb nga làmb moo ñu boole. am naa beneen vie boo xamante ne du làmb. nit nag maanaam bu fekkee da nga jàpp ni man li may dund ak ñi nga xam maa ñoo juddoo noonu ñu nekk samay xarit nekk samay doomu ndey kii làmb moo ñu boole ñu nekk si làmb. tey làmb da ngaa def nii kii damaa war a jàppat du force c'est pas force nekkul lu ñuy forcer. àndandoo kenn du ko forcer
ndax ñoo tolloo taay. waaw mais yow adversaire yi mu daje. mais yow mais Fils de Balla suñu rakk la amuñ problème ak moom dañ koy ñaanal yàlla. yow daal ku ñu wax daal moom problème moom dañ koy ñaanal yàlla. non du jàppale xam nga li problème bi. Njaga Doole. da ngay déglu Fadam. man Njaga Doole. Fadam nga wax nga ñàkk a wàllaas yemale maanaam nit kenn ku ne day am loo gëm. bul àtte waay. xam nga nit sa gëm-gëm. ne père. danaa te baal ma 2 minutes ma wax Fadam. xam naa la dox ñëw. damay déglu ma la xam nga damay déglu ma la kenn ku ne day poser question. voilà damay déglu ma la maanaam kenn ku ne ak sa gëm-gëm la ngay gëm. yaa may dégg yéen mbëru géej waaye gëmante wu leen. non boo demee parcelle 100% Modou Lo bi 100% parcelle. waaw yéen mbëru parcelle li gëmante wu leen. non pare. parce que ku nekk la mooy gëmante jàmm ñoo nangam. waaw mais jàmm mooy lépp. ba léegi daal ba léegi mais jàmm mooy léegi. ñaari mbir yi différent la wax mooy Sa Thiès a koy jàppale Niang bu ndaw Alioune Seye numéro 2. ñu ñooy jàppale na suñu biir. Alioune Seye numéro 2 gis na loolu dama koy seede Alioune Seye 2 bokk na ci ñëpp lay jàppale. mais Alioune Seye looloo ko tardé. looloo ko tardé. li ko tardé yëpp te moo fa jiitu woon. kon dina ko bàyyi moo leen jiitu dina ko bàyyi kon bu dee moo ko tardé dana ko bàyyi ndax daa bëgg a avancé. moo fa jiitu daa bëgg a jëm si kanam. ñoom ñëpp ci ginnaawam lañ toll woon. sa waay ñëpp si kanam lañ jógee dem de. tey jii ñooñu raw na ay kenn baaba ay ca bismillah. pour Njaga Doole. Njaga Doole. Sancho moo la ko posé nee na mi ngi kii Marseille nee na ndax am nga satisfaction ci sa carrière ak retard bi mu am ndax am nga satisfaction. voilà kooku waxal ma ko échange damay dabu li ñu naan teg jeexal laa def nii xam nga li ñu naan il faut reculer que le meilleur chose moo tax échange bakkan laa teg négocié wu ma sama yoon jamono jii. parce que heure bi Njaga Doole waroon na bëri ay 5. non dañuy waxtaan dama laa ni bu baax français yoo xamante man maanaam échange bi ñu toll nii. échange bi ñu toll nii bakkan laa teg. ban caatu yof mi ngay. wóor na yàlla laa la wax loolu ay caatu yof di keneen dama laa ne échange man bakkan laa teg. lamb ji dama laa ne lamb ji bu dee ay millions doole moo koy maye. billaahi damay lekk force. yaa may dégg xalaatuma échange bii nii toog. ñu naan li si ginnaaw ak yi non nekkul sax sama bopp. damay ñëw pour bëre si pour ñëw pour négocier non. mais nag est-ce que Ndiaga mbër mu xumb la Fadam. la mooy xumb. non mën na géew. mën na géew. non xumb ci bëri. mën na géew day bët. non waaw amoo problème bi xoolal gis nga buur amoo problème gis nga kii champion bi ndeysaan. ancien champion. ancien champion maanaam su ma ko nee ndeysaan xam na la moo tax xam nga li problème bi. kii ba mu bëggee ñëwaat si làmb. ànd ak Tafa Ndiaye di wër écurie yi di contact ba xam day nekk mbër wala du nekk mbër dem na école Mor Fadam xëy na booy yërëmal ko foofu bi mu ñëwee fekk suñu écrit fekk Père Ndiaga Sarr muy dund dem si yàlla ñu koy ñaanal yàlla ko yàlla xaare àjjana bi mu ñëwee fa la ñu fekk man ak càndum doy ñu tax ngemb bi mu sumeekoo di essayé ba xam moom mën na ñëwaat ba mu ñëwee bi ñu dalantee fa la bàyyi fa la jaaree dañoo dalante dalal ndaw mu ne ma Ndiaga Doole yow seet naa fa seet ni wax ma daggal ma saaga sax yaa may dégg fa la jaaree sax moom fàtte na ni moom après mun na nekk lamb moom mun na nekkaat lamb. benn dalante mu ndaw lañ dalante. te da nga koo cof rek. te boobu moom da doon essayé rek di xool moom ba xam moom mun na jàppaat gars yi pour am ñu nappaat ak ñooñu. kon Ndiaga Doole li muy wax ni xajul ci ñii. non man dama négocié wu. caatu yof man yooyu mu. père négocié wu ma de. billaahi négocié wu ma. non man négocié wu ma. man nag ñett laa la ci ñoo ma jaaxal ci yow. waaw Garga. Caatu Yoff. Doudou Sané. noo leen di def. mais ñoom ñëpp dama leen daan su ma leen daanee pare. bu ñu toogee si plateau bi. da ngay taxaw man la père ñi ñëpp dama leen daan rek. géew gi père géew gi laa dul taxaw benn kan moo may manipuler ku may daan. nga xam li problème bi. lan nga yëg sa yaram guddi yi mais xam li problème bi. lan nga yëg sa yaram. dama doon gunge ay nit di jàng di tarbiya. ñëw ba war a génn nag instant yii wane damaa tarbiya woon bay soo ko ñëw. mokkal. foofu laa taxaw jamono jii fa laa teg sama loxo. si loolu laa nekk. billaay wallaahi wa taala. Père Ndiaga Sarr dem si yàlla si moom Père Ndiaga Sarr. ku koy poser question waaw. Père Ndiaga Sarr xam nga ku yàlla mayoon bopp la xamoon nga Père Ndiaga Sarr. Ndiaga Sarr dama toog benn jour mu woo ma téléphone. ne ma dama bëgg am lu ma xam ci sama xale yi dama bëgg nga ñëw contact si fa benn fan. ndax Père Ndiaga Sarr sax dafa mën a seetaan may contact ak gars yi mu ne ma léegi dama bëgg da nga bett ñu ñëw contact yàlla ko yàlla xar àjjana. bi ma ñëwee contact ak gars yi ma ñëw mu ñu ci suba ga ma ne ko lan moo tax kii mënta nekk champion man maa ko laaj. mu ne ko bokk na ci super lourd yi gën a naqaree bëreel ndax en général super lourd yi ba dañuy ouvert te mu super lourd bu fermé wu la. moo tax mu bëri Doudou Sané combat bi mënta sotti. waaw mais bu ñu duggee ci classe. bii dóor la moo tax. bii dóor la bii simple xam nga li problème Sané mën naa xeexal. père bëri simple. xam nga booy bëreeg nit bëri simple ba la neex ngay bëreeg ko toll nii xëy na da ngay ñëw force ko jaaga sa force jaa ko def nii ca boobaa mën na laa nax ci ay bëri
mais dama laa ni bii bëree dóor la fi mu toll nii mënuñ coup yi mënuñ di ñëw ngay xalaat moo tax poul bee juste mu ne maanaam commencement ba loolu ba ma koy wax commencement. mais buur maanaam commencement ba kalaaf bi taxawee boobu général Malika moo si bokkoon ñu ñëw affaire dem man de tournoi bii kalaaf bii su ma sañoon sax dañu génn booy jaxaw dugal général Malika ak Garga 2 nga xamante ne poul njariñam lay nekk xam nga la moo tax ay combat choc moo fa xam nga ay combat choc moo fay nekk xam nga la moo tax ku si daan sa morom da ngay xamante ne kii war ngaa mën a daan sa morom. mais booy jaxaw ki ne si biir wax ji man juste su ma ko ba tey. jeex na ñu ngi ñëwaat ci yow. ñu ngi ñëwaat ci yow ñu ngi ñëwaat ci yow. waaw ayca nga ne am na question. waaw am naa question pour ñoom ñaar ñëpp. ayca bismillah. pour kii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko posé. mu ne. nee na fan nga jëlee confiance bi nga ne mën nga xeex te moom formellement li mu seetaan sa combat ay coups perdus rek lay gis. kan la man. waaw damaa mën a xeex laay ñi may bëreel. non mu ne ay coups perdus moom gisul fa soo mën a xeex ay coups perdus rek. waaw coups perdus yooyu bu dalee musiba am de kon yow man xeex moo tax nit ñi bàyyi ma fi de xëy na nag ñu ngi jàng ba tey xëy na làmb yoo ñëw tey rek ni làmb ji ñëwee loolu nga koy wane rek. beneen bi pour Thiatou Yoff la Alioune Ardo Sow moo la ko posé nee na après classe bi ban adversaire nga visé ak ñaata yoon ngay entraîner par jour. non pour l'instant moom classe bi la ñuy viser quoi ñu ngi wax ay combat nag ay promoteur ñu ñuy wax fi ñu toll. pour bu classe bi jeexee pour bu classe bi jeexee yàlla xam na loolu mais suñu bët mu ngi suñu classe bi xamaguñu luy xew suba xamaguñu yàlla day arrêté suñu kere wala il faut ñu génn si classe bi ba pare mën a wax lu suñu kanam quoi incha allah. incha allah. nee na aussi bëgg nañu xam ñoom sa entraînement. ñaata waaw 2 séances laay def. 2 séances. su ma yoo 2 heures su ma jullee ba pare damay dem si kii entraînement foofu ma fa ji 19 heures laa fa jógee su ma ñëwee 22 heures damay wàcc kii incha allah. bi ngay contact. non saa damay cardio rek contact gu ma dëgg yàlla. lu tax. non contact gu ma damay defar xol. cardio cardio ngay liggéey. cardio ngay liggéey. waaw. kon mu ngi waaj a njaga doole.